ngeen jëf yéen ñi ànd ak ñun à travers chaîne d'information bi di M7 TV dal leen ak jàmm ci seen émission Sport Plus émission la bu nga xam ni da leen ko jagleel ñu ci waxtaani wàllum sport ñëpp xam nañu actuellement ñu ngi dëgmal coupe du monde 2022 ba war a xew fële ca Qatar mu nekk 22e édition mbir mu ni mel moo waral également ñun tamit ñu fas yéene amal ay waxtaan ak ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na bu baax a baax jëm ci wàllum sport ki ni njëkk a dalal suñu premier numéro di ki nga xam ne moo di Père Amadou Diop nekk nga xam ni kenn doo leen ko présenté également nekk ancien international sénégalais nekk également ancien capitaine du Lion du Sénégal loolu moo waral tamit ñu jàpp ni bokk nañu ci nga xam ne fii ci Sénégal seen xam-xam màcc na bu baax a baax jëm ci wàllum football wala ñu war a sekk waxtaan ak moom Père ñoo ngi lay nuyu bàyyi la également nga nuyu ak suñu mbokku téléspectateurs yi. waaw mais maa ngi leen di fay di nuyu téléspectateurs yëpp xam naa ni période bii ñuy defee affaire bi sax interview bi nit ñi toogatuñu parce que le cœur est au mondial donc ñëpp seen xel a ngi jublu Qatar parce que tout simplement parce que Sénégal moo fa war a représenter Afrique donc nuyu naa ñëpp di leen jaajëfal aussi di rafetlu aussi toogaay bi. waaw gis nañ que ni coupe du monde 2022. équipe nationale bu Sénégal comme en 2018 te ci war a participer également. ñu gis que ni kii nga xam ne moo di Aliou Cissé xam ne moom lañ dénk suñu équipe. génn na benn liste. présenté ko Sénégalais yi ni ñii la war a àndal pour dem représenter réewum Sénégal fële ca Qatar. alors sa benn analyse bu ndaw ci configuration liste bi nga xam ni Aliou Cissé génn na ko. boo ko doon wax tey lan lay nekk. waaw donc si loolu damay rafetlu. Aliou Cissé listam bi mu génne parce que tout simplement dafa wone benn cohérence si liggéey bi muy def et c'est une suite logique si li nga xam ni moom mooy principe am et c'est une suite logique que booy xool équipe bi base bi ba léegi mu ngi ko téye donc man moom bettuma si liste bi beneen bi aussi dafa am loo xam ne nañ ko bàyyi entraîneur bi parce que ñun ñoo nekk si biti toog moom c'est lui qui vit le groupe donc xanaa Aliou du jël paaka bu koy rendi donc dafa am loo xam ne dañ ko war a cëralee donc boobu ba léegi moom moo nekk xale yi bu demee ba configurer listam ñun dañu war a approuver li muy def parce que nit ñi boo xoolee sax si werante mooy le Sénégalais lambda ñoom tamit dañ leen di bàyyi loolu dama leen di séddeel loolu concéder loolu parce que loolu la ñu am mooy que ni sport bu ñu bëgg la. dafay indi jiixi jaaxa fii dafay indi werante fii mais li ëpp solo rek mooy ki nga xam ni moo ŋànk mbir mi da nga ko war a cëral bàyyil ko li nga xam ni parce que les éléments détonateurs moom moo ko téye si loxoom waaw mais ñun xam nga comme tey léegi nii ñun ñu ngi nii entraînement jaraaf lañ toog mais coach Dabo li muy yor si xale yi di waxtaan ak ñoom nekk ak ñoom kii bi ak yooyu yëpp moom moo gën a yelloo pour jox nit ñi la liste donc wax dëgg yàlla man aw ma dara lu may wax si liste bi. d'accord mais tamit am na benn coow bu ndaw bu ci am. ndax sénégalais yi bari ñu ngi doon xaar. kii di Saliou Ciss xam ni def na coupe d'Afrique bu am solo. ñu boole ko ci liste bi. bi ñu toogee nag ba 11h midi gars yi gis que ni bokkul ci liste bi. boo demee ci réseaux sociaux yi ñu bari doon nañ jot lu ni mel. waaw mais xam nga gars yooyu di wax. ñoo doon gaawu démb yi. di xalab Aliou Cissé di wax Saliou Ciss doomam la. lu tax muy joué. d'accord ñun ñi ñëpp sénégalais ñu fàtte xaju fi beneen bi Saliou Ciss à l'heure où nous sommes moi je vous renvoie la question comment tu peux convoquer un joueur qui n'a pas de club beneen bi léegi tey jëlal Saliou Ciss nga convoqué ko xanaa bu ñuy bind lettre de convocation kër Saliou Ciss lañ ko yóbbu non kon nag kooku munul am club munul bokk beneen bi aussi il faut respecter la compétition. Oui, c'est vrai. man dama bëgg bu ñuy wax nañu wax sport. La logique des choses ne veut pas que lii ngeen bëgg mu nekk munul ne. munul ne et en plus c'est de l'insulte. On est 17 millions de Sénégalais. On a des locaux. On a des joueurs pros aussi qui jouent dans d'autres clubs. Que le gamin aujourd'hui man sama doom la. C'est mon fils. mais football laajul loolu kon kay dem leen jëli ki nga xam ne mu ngi toog këram nekkul club mais am na ay dem leen jëli Moussa Ndiaye bu 2002 non bu leen saboté Saliou Ciss c'est un joueur moo nekkoon si benn état de forme d'accord naa loolu yëpp nangu naa ko mais entre temps
on va dans le plus haut niveau. D'accord. Le plus haut niveau à ses exigences. Est-ce que tey ñi nga xam ne sax ñu ngi compétir nit ñaa ngi tiit ci ñoom ne dañu jouer lu bëri. ba ay blessures di am. mais ki joué wul nag war a ñëw jouer compétition boobu ak niveau bi nga xam ne gars yi dañ ko war a élever kooku du taxaw ba pare fële dafa tàng. Donc sa nouvelle convocation est juste. Plus que juste. Ah bon? Parce que benn yow gënoo bëgg gënoo bëgg Saliou Ciss que Aliou Cissé. D'accord. bu ñuy wax tey doomam la. bu ñuy wax tey moo ko defar. bu ko kenn gëmul moom moo ko gëm. ba indi ko à ce niveau. tey bu ko convaincu il a ses raisons. ngeen toog seen kër yi daal di ne Saliou Ciss parce que gis ngeen ko si image yu coupe du monde bi ak bi ñuy gagné Égypte ak coupe d'Afrique bi par sa prestation joué tout mu toog këram ngeen ne kooku dañ ko war a jël. Vous ne respectez pas la compétition. D'accord. Man foofu rek laa ko jëlee. Le haut niveau a ses exigences buñ ko laamee. Saliou demul entraîné ji fenn nee nañ mu ngi daw. loolu yéen entraîné ak papam. kon léegi nañu wut joueur jox ko papam mu yóbbu ko terrain Jaraaf muy entraîné après ngeen wax Aliou Cissé na ko convoqué par force. non c'est pas une raison. Bon, de toute façon, non c'est pas une raison xam nga dama bëgg dans la discussion ñu wax sénégalais yi luy dëgg. la réalité pour que mu bañ a am benn problème après. D'accord. Parce que compétition lu tudd. D'accord. On va dans le plus haut niveau les gars coupe du monde du caaxaan. beneen bi yéen a ngi ko gis nii nos joueurs qui compétissent en Europe sur charte de compétition yi am seen kaw championnat coupe d'Europe équipe nationale ñooñu ñuy dem bay wax ni sax ils ont trop joué dañu sonn mais ki joué wul nag xalaat yi wuute na ci mbir mu ni mel mais tamit day indi beneen interrogation mooy piston gauche bu équipe nationale bu Sénégal alors qui va l'occuper kan moo koy jël xool nañ ka ni laisse-moi terminer ma question xool nañ ka ni actuellement Ismaël Jacob lan fa war a teg wala Fodé Ballo-Touré wala mu obligé génne Abdou Diallo ci axe bi yóbbu ko fa indi ci axe bi Formose Mendy wala ki nga xam ni moo di Pape Abdou Ciss alors kan qui va jouer sur le piston gauche. alhamdulilah rabbil alamin man dama bëgg a jommi si Sénégal mais yéen foog ngeen ni Aliou Cissé convoqué ay joueurs am ñun ñu koy jox classement. non dama lay wax man bokk tu m'as posé une question. Oui, bien sûr. Est-ce que il serait sage. et respectueux que man ma wax toog fii ma toog yore micro daal di ne Ismaïla Jacob moo war a jouer wala diw non ça je le laisse à l'appréciation de Aliou Cissé parce que tey ñu ngi seen 3e séance. Oui, waaw c'est vrai. jour ji ki ma gis dinaa xam ni kooku moo dal xelam te kooku moo ko won si lu mu yàq mais si loolu la mun a def munul def leneen buñ ko wekk si ay tur am na ñu mu convoqué am na lu mu yaakaar si ñoom yàlla na ko gis léegi nag entraînement yi moo koy définir. C'est vrai. man mënuma toog fii man Amadou Diop di wax Jacob mooy joué de non ça moom c'est irrespectueux. mais par rapport ak performance yi nga gis. ma ne def ko est-ce que mënoo am benn xalaat bu ndaw lu ni mel. Cristiano day nekk si état de forme. bu demee coupe du monde mu jaar à côté. c'est vrai mënuma ko wekk si loolu. la vérité. mooy le terrain. le terrain jeex na tàkk. d'accord ça me va aussi léegi nag bon leneen aussi am na mu nekk njàqare bu mag a mag boo xam ne tamit dal na ci équipe bi muy à quelques jours du mondial Sadio Mané blessé ki nga xam ne moom lañ jàpp moo nekk leader incontesté et incontestable de l'équipe loolu kenn bañalu ko dëgg la ay performance am wane ko également dëgg la alors mbir mu ni mel dëgg la ban impact lay am ci équipe bi est-ce que dina jural li nga xam ne mooy ñàkk de confiance yeneen joueurs yi wala tamit bon nan nga gisee lu ni mel en général waaw d'abord man bi mu ñu dalee ouf laa jëkk a wax parce que sunu star ni ñuy waxee Neymar sa fële Argentine sa Messi ñun Sadio Mané la ñu am te il l'a prouvé parce que la coupe d'Afrique bi ñu jógee ni mu ko wanee j'ai vu un autre Sadio Mané j'ai vu un Sadio Mané bu fippu wane ni léegi leader la loo xam ne mosu koo nekk. am na ci ginnaaw dafa bàyyeekoo woon. dafa bàyyeekoo woon il était là renfrogné dans son coin nit ñi man xamoon naa ni booy bi il faut que mu génne benn jikko si moom génn fippu pour ñu mun a gis luy Sadio Mané. et là wan nañu ko si Coupe d'Afrique bi wan nañu ko si qualification bi. D'accord. Il a montré aujourd'hui que c'est le leader technique de l'équipe par son comportement et par sa prestation. Donc loolu dafa jéggi dayoo mais beneen bi may dugg mooy c'est un être humain. C'est vrai. Le gamin il a trop joué.
Sadio est-ce que am na vacances est-ce que noppaluku na. bariwul parce que bi mu jógee Liverpool Bayern direct dafa dem enchaîner entraînement. muy benn ñaareel bi on est tous des Africains. man dama ne lii cat la. mën na nekk. pour différentes raisons. coow li ko topp Coupe d'Afrique ba penalty ba bañ koy gagné coupe bi. qualification bi penalty ba niñ koy gagné. beneen bi le transfert du Bayern. Sadio Mané beneen bi prestation bi. beneen bi le ballon d'or. deuxième du ballon d'or mooy le ballon d'or. donc yooyu yëpp succession de couloir boobu. on est des êtres humains. jugul sax bant. waaw wax jugul bant dañ koy wax parfois. ben yàlla na doon li nga xam ne moo gën si moom. mais di ko ñaanal aussi mu wér mais bu wéree rek mu toj mondial bi. revenir ci yeneen match yi mais contre le. non match c'est forfait. ma ne. bu wéree rek. bu wéree mooy day jouer. mais Nagelsmann nee na loolu jëkkul jaaduwul Sadio Mané blessé ñu koy woo nee na nit bëgg na football trop mais ko blessé dañ ko war a bàyyi. Nagelsmann li mu wax. c'est parce que ñooñu institution lañu Bayern lañu. c'est vrai mais ñun. on est une république. on est une république c'est vrai. ñun Sénégal la. suñu Sadio Mané. duñ ko wax Messi duñ ko wax Neymar. mais ñun Sadio la ñu am. dañu am yaakaar. ni mun na wér pour jouer. d'accord moo tax ñu def loolu. beneen bi nag ñun ñaan rek la ñu am. ñaanal ko yàlla mu wér mais bu wéree rek yàlla. mën naa def booy bi def mbir. parce que dina ko permettre surcharge bi nekkoon si moom parce que Sadio dafa fatigué il est saturé physiquement. non c'est vrai c'est vrai. il a trop joué. donc fraîcheur boobu. kon yàlla dina ko may mu am ko nii si coupe du monde bi. te bu ko amee rek mun na toj coupe du monde bi. alors Sadio Mané absenté. équipe boo gis ci Europe. Pologne y a Lewandowski. Ouais. Portugal y a Cristiano. Argentine Messi Neymar Brésil. alors kan ci ña fa nekk moo war a nekk leader équipe bi parce que il nous faut un leader boo xam ni mooy tenir affaire bi en réalité. moom laay wax nii Sadio bi mu gaañoo ba léegi Sénégal yëpp Sadio Mané mais ndeyu mbili gi même xam na ni leader technique am ak li ko Sadio doon jox lépp si dans son schéma dina ko manqué donc il est en train de préparer ça mun na indi beneen stratégie si dispositif am collectif bi nga xam ni ay tâches lay joxe pour au moins ñu xam nga li am solo tey du lenn il faut bien rentrer dans cette compétition il faut réussir le premier match de la Coupe du Monde. waaw c'est ça de. donc loolu mooy mbébét bi. te loolu Aliou xam na ko c'est un compétiteur. donc y a un bon staff. l'encadrement est là-bas. xam nañu ni Coupe du Monde bi tey lu ñu mun a téye tey. pour permettre sax ki nga xam ne dañuy yaakaar ni war na mun a ñëw jouer après. pour que affaire bi yomb si moom. mooy ñu réussir le premier match. d'accord réussir le premier match boobu nga wax. waaw. bon 2018 defoon nañ ko mais finalement gën nañu ci poule ba ci buñ xoolee poule bi ñu am même configuration que 2018 la y avait un Européen. un Asiatique et un. y avait un Européen un Asiatique beneen bi ban la dimbali wa ci boo ko fàttalikoo. il y a un Européen un Asiatique et un Sud-Américain. waaw un Sud-Américain. waaw loolu mi soo lañ amoon am nañ Qatar. am ñi nga xam ne moo di waa Équateur fii. ba pare bi ak am Hollande ñi nga xam ne moo di Hollande. waaw même configuration bu 2018 on n'était pas parvenu à sortir. cette fois-ci est-ce que tamit la ñu daloon du ñu dalaat. yàlla bu mu ñu dal. mais dama la bëgg a wax ni démb du tey. d'accord nga. démb nekkuñu woon champion d'Afrique. c'est vrai dëgg la. d'accord nga dëgg la. entre-temps il y a l'expérience bu ñu emmagasiné. beneen bi aussi sunu statut. waaw c'est élevé. jóg na beneen bi aussi le groupe équipe bi. am na ay changement am na ay changements. donc l'équipe est beaucoup plus jeune. mais l'équipe est compétitive. donc moo tax man la démb du tey. léegi nag ne ñaan yàlla rek mooy li ma lay wax. na ubbi bi jaar yoon rek. ñu seet. waaw parce que mooy li may wax quoi booy wër incertitude. demal ci football. di nga entraîner sa équipe tey du lundi au dimanche. au samedi dimanche mooy compétition bi ba ngay jóge sa kii di dem terrain ba. tu as tout réglé jàpp ni de boo ñëwee le jour J nga gis leneen loolu football moo koy def on a vu les grandes stars
ñoom ndem si yàlla Diego Maradona ak yooyu seen première coupe du monde dañ ko raté ainsi de suite donc loolu football moo ni mel mais ñun am nañu yaakaar plus lii ñi nga xam ni Sénégal temps yi moom la emmagasiné ci expérience plus le groupe qu'il a yaakaar naa ni mun na doon coupe du monde bi gën suñu coupe du monde yi. D'accord mais aussi yaa ngi wax sànq la jeunesse de l'équipe. per affaire bi bari nay xale boo xoolee Formose Mendy. ki nekk xale bi nekk Villarreal. bari na ay xale Ismaïla Sarr. Pape Matar Sarr. est-ce que cette jeunesse là du indi benn impact bu xaw a négatif ci expérience coupe du monde ak yéen fay dajal des grandes équipes des joueurs de classe mondiale. waaw mais booy xool ñooñu nga lim yëpp. joueurs de classe mondiale yooyu. ñoom ñoo bokk championnat. c'est vrai dëgg la. ñooñu nga lim ñooñu ñëpp. dëgg la ñoo joueurs yooyu ñoo bokk championnat. d'accord dëgg la. donc munul am xam nga ñun bu njëkk li ñu doon tardeel ñun les Africains. ce complexe d'infériorité là. oui c'est ça. xam nga. d'accord léegi loolu dañ na parce que tey booy xoolal les championnats européens africains yi rek ngay gis ñuy flambé. africains yi rek. d'accord on voit ça parfois. partout. donc nañu am yaakaar gu rafet rek. xam ni booy daal bu ñu ñëwee def une très bonne rentrée. il peut faire une très bonne coupe du monde. d'accord gis nañ aussi que ni Aliou Cissé. il n'a pas appelé de joueurs locaux bu ma juumul. ñëpp ay ñëpp ci Europe la ñu évoluer ak wala ci yeneen championnat yi. alors mbir mu ni mel est-ce que du nekkul benn impact du championnat bu Sénégal xaw a faible wala lu ni mel. c'est un choix c'est un choix parce que loolu nit ñi yàgg nañ ko kaas. man mi sax yàgg naa ko kaas. damay faral di wax gars yi ñun bu ñu fàtte ni on joue un championnat professionnel. mais mënuñu juger championnat professionnel si championnat professionnel boobu sur 26 joueurs convoqués mënuñu si am benn wala ñaar. question là c'est une interrogation. c'est une interrogation. beneen bi je donne l'exemple il y a c'est en 2018. la dernière coupe du monde. Khadim. Ndiaye. fan la joué. Orea je pense. c'était à Orea. c'était à Orea. en Guinée. en Guinée. Oui, c'est ça. mais biñ ko woowee. on l'a appelé comme professionnel. ah professionnel la Guinée la doon joué. si c'est vrai dëgg la. mais biñ ko wooyee. Guinée ñoo doon jubilé. ils étaient contents. waaw parce que dafay montrer ni que seen niveau championnat. am na joueur bu ñu fa jël mu ngay joué coupe du monde. tandis que ñun en tant que pays sénégalais ñun boobu jëluñu joueur sénégalais si suñu championnat. wax nga dëgg la wax nga dëgg. alors Père émission bi neex na man bëgguma mu jeex sax mais bon on va essayer de terminer avec la dernière question. alors Père en tant que sportif en tant que ancien capitaine des Lions du Sénégal coupe du monde dëgmal nañ ko ça reste juste quelques jours ñu dem ci en tant que sportif nag laa waxuma en tant que supporter pour yow ban équipe moo gën a nekk dans les dispositifs normaux pour gagner coupe du monde 2022. Sénégal. ah d'accord dañ la koy nangal. Sénégal pour yow Sénégal et dans les dispositifs gisuma kenn Sénégal laa gis. mais Père équipe yi baax nañ de. Argentine ñun kenn gënuñu baax gis nga Neymar ak ñoom Périsic. kenn gënuñu baax. ah d'accord kon loolu la Père. parce que dama lay tontu. ballon d'or bi. d'accord ñooñu ñëpp ñu ngi ci. wax nga dëgg mais Sénégal moo classé deuxième. wax nga dëgg ça c'est vrai. donc Sadio Mané a pris la deuxième place. donc man kontaan naa ci yow kontaan naa ci yow bu baax a baax émission bi rafet na neex na merci beaucoup Père.